nuyuwaat nañ leen di leen wax ngeen daal ak jàmm abonné leen suñu chaîne activé cloche bi ndax vidéo bu ñu dugal ngeen mën koo gaaw jot niki démb nag Ousmane Sonko yëkkati na ay kàddu ginnaaw bi nga xam ne doon na daje ak lenn ci parti bi nga xam ne moo di waa Pastef kàddu ya fa Ousmane Sonko yëkkati nag jamono ji mooy lëmbee li nga xamante ni moo di réew mi bokk na ci kàddu yooyu nag li ci gën a fës laal na ko laal jëmale ñi nga xam ne ñoo di waa IGFM rawatina télévision Futurs Médias bi nga xam ni Ousmane Sonko dem na sax bay wax lenn ci waa Pastef ñuy moytu di dem ci débat yooyu télé yooyu nga xamante ni dañ leen di xeex depuis ñu commencé ba léegi dañ leen di xeex ndax l'observateur mas na fee bindal Ousmane Sonko kani dafay jot ay financement yu jóge bitim réew ci alors que loolee dara amu ci kon nag ñi nga xamante ni ñoom ñoo di waa Pastef doona war moytu di dem fi nga xamante ni moo di plateau IGFM. waaye bu Pastef demati ci télévision yooyu. ma ne ko mel ko mbir mi doon xarit. ñoo xam ne ñan ñoo fi bindoon en 2019 ba ñuy démarrer suñu campagne ni Kitelo Oil daf ma jox xaalis du groupe boobu ñan ñooy bind chaque jour lu bon ci Pastef lu ngeen fay defi. bàyyi leen ak seen i télévision gis nga nit da ngay am fulla. kàddu yooyu nag mel ni jur na ay réponse yu baree bari ndax ki nga xamante ni moo di Bouba Ndour daal dinay tontu niki tey jii ci plateau bi nga xamante ni moo di jàkkaarloo bi li mu xamle mooy émission bii di jàkkaarloo bi nga xam ne moo dérange ci yëngal dëkk bi ñi ngi ko créé en 2013 ban koy créé booba Ousmane Sonko mi ngi ca bërëbu liggéeykaayam di liggéey booba politique bi demeegul nii ñoom ñu créé li nga xamante ni moo di jàkkaarloo bi booba ak léegi jàkkaarloo bi nekk meilleure émission boo xam ni moom la ni seetaan aljuma bu nekk waaye tamit télévision Futurs Médias nekk télé bi nga xamante ni moo nekk numéro 1 booba ak léegi ki nga xamante ni moo di Bouba Ndour ñëwaat ci parcours frèram bi nga xamante ni moo di Youssou Ndour yëkkati na ay kàddu sax ba jooy ci média wu Sénégal je pèse bien mes mots ba Sénégal di Sénégal ba léegi émission bu amee doole nii musu fee am nekk numéro 1 pendant 12 ans. Je pense au moins il faut le faire. les dirigeants je pense que dañ ko possible. toujours copier mais jamais égal. mbokk yi kon muy kàddu yoo xam ne Ousmane Sonko yëkkati na ko waaye ngeen dégg réponse bi nga xamante ni Bouba Ndour def na ko jàngat nag la Moustapha Amar def ci discours Ousmane Sonko bi nga xamante ni yëkkati na ko démb loolu lañ leen di dégtal ngeen déglu ko waaye bu leen fàttee abonné ci chaîne bi activé cloche bi ndax vidéo bu dugal ngeen mën koo gaaw jot jaa ngeen jëf. asalaamaaleykum mbokk yi ñi ngi leen di nuyu bëggoon dellu siwaat rek ci niñ koy faral di defe am benn jàngat bu ñu amal ci génn bi nga xam ni Ousmane Sonko génnaat na ko mu mel ni sorewul ak ni mu ko waxee woon parce que doon na wax ni ci génn bi passé mooy digoon na rawatina militant yeeg yooyu ni leen dina ñuy faral di génn tey nag bi ma déggee annonce bi dama jàppoon ni lu jëm ci wàllu parti politique am rek ci la yem moo tax sax yu ci bëri jotoon na ma raw waaye ginnaaw bi ma gisee coow li xam ne waxtaan ba romb na lu jëm ci moom ak ay farandoom wala parti politique am waaye waxtaan na ci lu jëm ci réew mi justice ak digganteem xëy na ak président Diomaye ak yu mel noonu loolu nag xëy na dafa soxal ñëpp ñu am ci nag tuuti ay jàngat loo xam ne wax dëgg yàlla dalul suñu xel ndax tey bu fekkente ne dafa dem ba tudd moom ñoo xam ni moo xam ay groupe de presse la moo xam ñu mënti doon mu xalaat ni ñoom dañ koy xeex ba mu commencé di tere njabootam ñu bañ fa dem loolu jàpp naa ni jafe-jafe dëgg la ndax ci biir njabootam daf ci am ñoo xam ni ay ministre lañu wala ay directeur lañu wala ay député lañu te député yi wala ministres yi wala directeurs yi ñoom dañoo war a dem di li ñuy liggéey ñu ci waxtaan ak askan wi ndax léeg-léeg yenn jafe-jafe yi am population bi dañuy soxlaa xam li xew lan la règlement intérieur u assemblée yi coppite yi ci amoon am yoo xam nit ñaa ngi ci commencé woon di coow loolu député bi war na mën a ñëw leeral nit ñi mën a comprendre et niki noonu ci ministère yeeg yeneen ak yeneen donc loolu su fekkente ne commencé na wax ñi nga xam ne yenn médias yi nga xam ne jàpp nañ ni mu ko yaakaare moom dañ koy xeex mu tere leen ko tere ko ay njabootam te njabootam nekk ay ministre rek nekk ay directeur nekk yeneen dina compliqué bi ci des it mu daal di wax ni moom sax képp ko wax xeex dalay xeex loolu nag moo gën a doy waar parce que bu fekkente ne tudd na baatu moom muy xeex rek li ñuy jëkk a laaj mooy Ousmane Sonko buy xeex ci ban doole la nar a xeexee ndax Ousmane Sonko
dañ koy fay ci xaalisu sénégalais yi mu toog di représenter sénégalais yi nekk premier ministre du Sénégal jiite gouvernement bi kooku bu fekkente ne am na kenn ku muy xeex rek dañuy naan ñun sénégalais yi baadu suñu doole lay jël di xeexe kooku kon moom même moom buñ ko day xeex bu fekkente ne lu mu war a régler la mën na ko régler waaye nag wëlbatiku di xeex ki koy xeex loolu damay jàpp ni day jël doole sénégalais yi di ko xeexe bu boobaa day xaw a doy waar digganteem nag ak président Diomaye man de wax dëgg yàlla li ma déggoon Diomaye wax ko loolu laa jàpp ba nëgë ni ndax bu fekkee nee na ko 16 bi xool ko bu baax ndax noonu ma ko doon xeex 10 ans may xeex pour que Ousmane Sonko nekk ci 16 bi mu ni tey la ko gën a yéene man loolu laa jàpp dama jàpp ne seen diggante war na mën a rafet parce que yàgg na loo xam ne jiitu na politique kon loolu moom seen diggante yàgg na su fekkee dafa am jafe-jafe ci seen biir war nañ ko mën a régler ndax man li ma jàpp bu fekkente ne Ousmane Sonko génn na comme démb sortie bi nii li ñu war a jàngat rek mooy ginnaaw bu mu waxee lenn ni ci ay ruq la ko waxtaan ci ak ay responsable léegi nag tey da koy génne wax ko militants yi xam ko xëy na bu militants yeeg même ñu nekkul militant parce que xas nañ ko génne ci espace public bi léegi loolu jàngat bi mooy léegi loolu ban solution la mën a am maanaam génn dénoncer wane ni moom dañ ko bàyyee mu gouverner wane ni moom réew bi problème mu autorité wane ni moom léegi loolu ban solution la ci mën a jëlee man question boobu lay samp parce que jàpp naa ne amul benn solution boo xam ne Ousmane Sonko war na ko mën a jëlee ci génnam bii maanaam gis ni li mu doon jàmbat léegi saafaraw na à cause de génn bi mu génnoon dénoncé kii dénoncé mooy ki nga xam ni yow moo xam opposant nga moo xam yow yoroo lenge yi ki yorul lenge yi bu fekkente ne amul lenge yu mu faje li mu mën mooy li mu gis mu metti ko mën na ko dénoncé bu ko dénoncé xëy na ñi ko war a faj ko waaye bu dee yow yaa yor lenge yi war a faj xëy na nga wëlbati ko di dénoncé bu dee président day dénoncé président de la république bi nga xam ne moom ak ñoom ñaar comme niñ ko daan waxee Sonkoy Jomaay Sonko loolu seen diggante boo koy dénoncé amul kenn koo xam ne moom mooy ñëw di ci dugg wala mu la koy saafaraal kon jàngat yu baree am na ci ba ci sax candidature 2029 wax naa ko ci sama vidéo bi ma def passé mooy bi muy wax ci élection locale yi ni que ci liste day nekk ci liste tey jii mi ngi indi waat wàllum élection mooy que 2029 am nañu commencé ci suñu biir di programmer candidature 2029 ba mu commencé naan lu waral candidature 2029 ba mu commencé di wax loolu mu mel ni loolu yëpp nag jàpp naa ni li mu doon wax ni mën na ràññetle premier ministre Ousmane Sonko ak président Pastef Ousmane Sonko jàpp naa ni léeg-léeg bu continuer di wax ni dafay jaxasoo ci suñu biir waaw séparation boobu soxla nañu ko bu baax li mu soxla wax ak parteem li mu soxla mu soxal leen ñoom ak seen parti loolu mu yem ci waaye li nga xam ne nag wax dëgg yàlla rawatina lu jëm ci wàllu justice ak lu jëm ci wàllu doxalinu réew mi ak lu jëm ci wàllu yi moom jàpp naa yu baree war na ko seetaat ñun de ñi ngi yemale foofu kàddu yi dama ne woon naa def vidéo bu gàtt rek amal ci ay jàngat ci li nga xam ne noonu la xalaatee